vote ya lañ koy gañee nañu voté ji te am président Ousmane Sonko mu sell mi nee na képp ku voteel président Diomaye Faye mel na ni voteel nga ko ñaari yoon moom président Ousmane Sonko tey jii la ko wax fële ca Ziguinchor ma baamu ko Seydina Ousmane mu sell mi nee na képp ku voteel président Diomaye Faye mel na ni voteel nga ko ñaari yoon te mooy li mu waxoon démb ci conférence de presse bi rek suñ ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko loolu du ay waxantu lu wér péng la ndax xaritam la wëllëreem la soppeem la kon gars yi bu ñu naagu de patriote yi bu ñu naagu nañu gën a maintien nañu gën a sensibiliser gars yi nañu gën a soññi nit ñu di dem jëli seen carte électeurs yi nelaw ci sous-préfet yeeg yama xamul te xam ne ay élection kenn du ko gagné ci ay wax wala avant jour élection yi ca bureau de vote ya lañ koy gagné nañu voté ji te am